actualité réew mi bi tamit l'ancien ministre di Moustapha Ba moom mi nga xam ne nag dafa génn àdduna ci fan yi ñu génn moom tamit mbiram mi dafa am ay jafe-jafe ba ñuy wax ni que sax mort bi c'est pas naturel. Procureur sàkku ba tey une enquête ouverte bu nga xam ne dénk nañ ko ki nga xam ne moo di waa DIC Babacar. waaw boobu ak léegi nag bari na lool question yoo xamante ni jot naa wàcc ci wàll gi ni mel. Cette décision du procureur de la République ana lan moom moo ko sabab parce que bari na loolu ñoo xamante ni ñu ngi ci amal ay commentaires mais liñ ci mën a jàpp ci tënk mooy que ne procureur de la République aussi ak loo mën a wax mënees na ko duppee même une obligation ci moom. que mort bu suspect su amee moom ci jëmmam dafa nekk dans l'obligation mener une enquête wala mu def ab autopsie pour mën a xam ana lan moom moo ko sabab. te ñi ciy jiigi jaar yaakaar naa mën naa leen renvoyer ci chapitre 2 section 3 bu concerné code de procédure pénale bu Sénégal. ndax foofu boo demee la mu wékk mooy li nga xamante ni moo di la ñu jox comme matukaay wala doyo procureur de la République lu ñëwal yenn jëfin yi ñëwal espace public bi da koy yitteel pour que moom mu mën cee def liggéeyam. te boo demee sax bu ñu la waxee ne la certificat de genre lan la exactement bu ñëwal génn àdduna kiñ lay njëkkee na la moom moo ko mën a def procureur de la République ci la bokk na ci police bokk ci gendarmerie ak njabootu nit boo xamante ni daanaka moom moo faatule. kon tey jii li ci gën a am solo fi muy tënku fenn la mooy dama gis ñu bare bari di commentaire disant que certificat de décès bu Mamadou Moustapha Ba dafa attesté que ni mort naturelle moom la am. mais pour dire que certificat de décès ak certificat de genre bu ñëwal wàllu mort bokkul parce que il faut ñu rappeler aussi que en France autopsie jotu faa am. foofu certificat de décès moom moo fa génnee. certificat de genre moom moo amee fii ci Sénégal donc certificat de décès boobu noonu lan la exactement. moom mooy lii attesté exactement décès personne bi ci lieu bi mu amee mais pour permettre également dans le cadre administratif que ñoom ñu mën a jëlee corps bi bitim réew indiwaat ko fii ci biir Sénégal. mais certificat de genre bi ki koy établir mooy le procureur de la République bu Sénégal moom moo waral mu def réquisition ci corps bi. pour amal li ñuy woowee certificat de genre gi ni mel pour que ñu amal autopsie ñëwal la personne lu sabab li ni mel. parce que la ko sabab jàpp naa moom moo gën a am solo Mamadou Moustapha Ba dafa jógee Sénégal dem bitim réew. bi muy dem moom kenn moom moo àndoon mais bi mu demee dafa mel ni ne maanaam jokkoo gi mu comme ni mu ko daan defee digganteem ak famille am amul li ni mel nag jur njàqare ci ñi nga xam daana ko jooni njabootam rawatina soxnaam. mu ànd ak beneen nit même bu dee y a des informations par-ci par-là keneen nit ki médecin la am du médecin ak yooyu mais ñoom ñaar ñoo ànd bi ñu demee comme amatuñu woon comme ni mu ko daan defee di waxtaan échanger ak yooyu bi ñu yeggee ñu xam fi mu daan dal très souvent bi ñu demee foofu fekk ñu ko fa mais fekk nañ ko ne wóor na ne fii la dal parce que ay bagages am fa lañ ko fekk ci biir hôtel bi nga xam ne fa la daan dal mais après si ci information yi ñu am di firndee que ne dafa yegg si demoon pharmacie bi gën a jege pour wut ay médicaments parce que dafa am médicament boo xam ne jaruñu ci del depuis 2018 da koy jël. loolu ci ñi ko xam exactement jot nañ ko dëggal. mais ci gën a nag wet bi ñu fa jógee pour di ko wër il paraît yàgg nañ lool France di wër pour xam mais xamuñu jëmm ji fan la nekk. ñeneen ñu ngi wax naan dafa perdre connaissance dafa génn perdre connaissance bi dem ci pharmacie bi dafa feebar naam dafa également aussi volontairement la fa demee mais ci fi ñu ko mujj retrouver mooy ci benn hôpital que mu décédé ci benn morgue. loolu nag attesté catégoriquement ani lan moom moo ko faat ci anam moom la faatoo mais n'empêche médecin bi ci li ñu leen jox ci certificat de décès bi mooy xamal na leen ni génn àdduna mais de manière naturelle. mais foofu autopsie buy mën a attester véritablement amul te toute décision boo xam ne dafa jógee ci ab médecin ñëwal benn corps contre expertise c'est normal war nañ ko mën a amal pour xam exactement est-ce que li médecin bi wax amul leneen loo xamante ni mën na wax le contraire. te loolu ñi seen xel màcc jëm ci wàllum paj yaakaar naa ne mën nañ koo dëggal mais contre expertise mën naa am ci bu fekkente ni une décision jot nañ ko yëkkati mooy waral certificat de décès ak certificat de genre bi nga xam ne dafay ñëwal wàllu mort bi léegi nag ci foofu la ñu tollaale ci biir Sénégal ba tey jii fi may àddu ni ñuy teewlu bisu tey jii nii procureur de la République war na daje ak la famille de Mamadou Moustapha Ba mais également sa femme madame Ba dafa war a dem ci DIC pour ñu dal di koo teewlu pourquoi parce que moom mooy personne bi nga xam ne bi Mamadou Moustapha Ba nekkee ca bitim réew moo déplacé au Sénégal pour dem fekk ko fa. kon ci li ñu mën a jàpp ci tënk aujourd'hui mooy les questions qui se posent est-ce que le procureur de la République am na droit ci li mu def oui ou non
yemul kese ci droit c'est une obligation ci moom même bu nit doxoon ba ci yàgg mu daanu ci mbedd mi dee sax. procureur de la république obligation la ci moom que mu santaane pour ñu defal ko lëj mbët pour xam nit ki lan moo ko faat. loolu moom moo sabab li ni mel kon yoon may na ko li nga xamante ni daanaka loolu lay def beneen bi ci tegu mooy ci anam bi nga xam ne lañ ko defee mooy réquisition gi mu def ci corps bi loolu tamit tant que demul ba attesté que ne waaw fu mu toll nii autorisé na leen pour ñu jël corps bi pour daal di koo denc. moom ci jëmbawam rek moo am prérogative yi kon amul mais ci gënaan ak wet mooy c'est cette enquête bi nga xamante ni dégg nga ñu wax ko ne activé na DIC pour ñoom ñu amal ko waaw c'est une possibilité la ko sabab mooy bu fekkente ni génn àdduna gi dafa am mu laaj exactement que ne ñu naan ñaar mu ngi ci am mooy génn àdduna gi est-ce que jaar na ci yoon wala amul jaarul ci yoon wala am na lu ci laale wala amul lu ci laale parce que génn àdduna dañuy wax mort naturelle wala non naturelle. mort naturelle moom suñu ko waxee dañ naan kii génn àddunaam de manière extérieure amul dara loo xamante ni laale na ci kon foofu amul dara lu ciy topp. mais buñ ne nii nag non naturelle la foofu obligatoirement autopsie dafay am pour ñu mën a attester xam lan moo ko waral de manière extérieure lan moo laale ci lu jëm ci wàllu génn àdduna googu. ci étape boobu noonu fi mu toll nii fa la ñu nekkaale mais diggi enquête bi nga xamante ni moom lay siiwal. mooy pour mën a xam réellement dernier instant parce que ba fi may waxee yow nii sax. date bi ñu joxe ne ci la génn àddunaam dañ ko remettre en question la ko sabab mooy dañ ko fekk mu génn àdduna kon mënuñu wax obligatoirement que ni date bii moom la génn àdduna te ku xamul exactement lu mën a préciser que date bii moom la génn àdduna réellement dañu ne tamit laaj na pour ñu amalub l'enquête pour mën a xam les tenants et les aboutissants. exactement est-ce que date boobu la ou pas. exactement loolu nag moo ci bokkee beneen bi nga xam ne aussi suñu naataango yi l'observateur quotidien aussi jot nañ ci wax ci lu yaatu lool. mooy waxtaan bi nga xam ne sikk nañ ko ak jege ñaala ñenn ci famille même bu dee identifié wuñ catégoriquement kan la. am na ñoo xamante ni daanaka ci li ñu gis mooy fu mu toll ni ñoom li ñu bëgg du dara lu dul moo ñu jox leen seen corps. te loolu ça peut se comprendre parce que nit ki bu fekkente ni dafa am fu mu la toll. li nga bëgg mooy nañu koo denc rek pour dal di koo noppal. parce que loolu yéene bi lay doon ndax ku ne xam na nit ki la jege ngeen bokk également mu génn àdduna fu muy toll ci yow ak yenn coow yi doo ko ci bëgg mu cay yegg. mais procureur de la république comme ni mu nekkee obligation ci moom jàpp naa ne bokk na ci li gën a sabab fu mu toll nii li nga xamante ni jot naa wax mais daal ci li ñu mën a jàpp ci tënk soxnaas te mooy que ne génn àdduna gi mu indi suspect. moo waral également procureur de la république am suspect ba sabab na mu ne tamit dafay teg ab lëñbët maanaam ab l'enquête pour mën a xam lu tukkee ci wàllum génn àdduna bi ani lan moom moo ko sabab te jàpp naa ne comme ni ñu ko waxee y a une personne boo xam ne sax jot na ne jege lu jëm ci wàllum politique bi lañ bëgg dàq ba dara du ko ci jege parce que génn àdduna gi ci jëmbam lañ bëgg a xam ani lan moo ko sabab rien que rek pour mu leer ñi ñu mën a xam fan la wane di mujjee gëtam mais surtout ani fan la dëgg ji di féetee ak lan moom moo sabab parce que loolu également faaw mu am bu fekkente nit ki dafa ne ca bitim réew moom kott la woon jógee ci bërëb bu mu ne dem feneen avant muy jógee foofu lan moo yóbbee ba mu ne ci situation boobu noonu ba dem hôpital. bi mu demee hôpital ani kan la fa nekkatoon bi muy faatoo ci yan anam moom la faatoo loolu yëpp jàpp naa ne médecin légiste yi seen jëm bopp ginnaaw ba ñu amalee autopsie dina bari loolu lu mu ci mën a attester et dans ce sens dafay mener le procureur de la république comme ni ko yoon maye et je le renvoie encore une fois que code de procédure pénale da koo tënk entre l'article 31 ba l'article 35 pour ñu mën a xam que ne le procureur de la république am na ay prérogatives pour mën a addu mais surtout mener cette enquête bi nga xamante ni moom moo sabab lan moom moo waral génn àdduna jëmm ji ni mel ak ci yan condition mu la donné. Mouhamed lu jëm ci wàllum autopsie bi nga xam ne procureur sàkku na ko ba tax na sax mu génn ni que la mort n'est pas naturelle kàddu yu bëri jug ci enquête ñu ubbi ko confier ko li nga xam ne moo di dikk ci mbirum l'ancien ministre Moustapha Ba. waaw ñu koy ñaanalaat yàlla suñu borom. yàlla suñu borom xaaree ko àjjana bu baax a baax ma sawu njabootam xam nga boo xoolee mbir mi ay temps yu bari la. oui. boo leen fàttali ko bi ñu annoncé.
yoo xam ne nii day firndeel na que wala day attesté na que mbir mi daal am na lu si rax dès lors da ngay comprendre aussi ku ñàkk sa mbokk balaa ngay féex dëgg nga denc ko loolu moom dañ koy nangul mbokk bu ne te c'est tout à fait légitime balaa ngay féex dëggantaan il faut nga denc ko ñaanal ko yàlla saraxal ko comme ni la ko si diina santaane mais beneen bi aussi mooy obligation procureur de la république bépp ñàkk bakken boo xam ne nii dafa am si anam bu suspect bu mënti doon da ngay gis ni que procureur daf fay dugg te même bu nekkee ne sax par exemple mbir mi dafa am en présence d'une autre personne yenn saa da ngay gis ne que sax kooku noonu sax mën nañ ko mettre en détention en attendant ñuy élucider les causes réelles du décès bu demee ba xool ko xam nga certificat de genre de mort sax jot naa am France mais certificat de genre de mort du luy xóotal par exemple bu nekkee na nga nekk ci benn hôpital xaw faa feebar nga dem ba nekk dans le coma nga jénn mun neen def benn certificat de genre de mort parce que foofu noonu peut-être suspicion di ci am ne que li war a nécessité ñuy def une autopsie parce que autopsie moom mooy approfondir dëggantaan ñu xam est-ce que réellement ndax am na lu ci rax am déet mais bu procureur demee ba jàpp naa ne bu procureur demee ba jël responsabilité bu mel nii si koo xam ne ni Mouhamadou Moustapha Ba nga xam ne nii notoriété am sur l'international moom moo nekkoon ministre des finances am rôle bu am solo boo xam ne joué na ko si koom réew si koom Sénégal mais ku mel noonu njort naa ne procureur de la République mënul tëb rek ne damay doxalee nii te fekk ne amul lu mu téye ba pare parce que mbir mi fi mu toll moom moo tax li si am solo rek mooy waxtaan ak njaboot yi c'est important parce que man gis naa ñoo xam ne dañuy autoproclamé wu ñuy wax au nom des mbokk mais man góobu ma ne mbokk yéen ñu yónni parce que am neen avocat maître El Hadj Diouf la tudd maître El Hadj Diouf jokkoo na ak moom nee na ma moom famille bi en tout cas sàkkuwul qu'une enquête soit ouverte ak yooyu mais li ñu bëgg rek moom mooy ñu jox leen seen mbokk ñu dem denc ko loolu moom c'est tout à fait légitime man maître El Hadj Diouf laay jàpp kàddoom mais ñeneen ñi nga xam ne ni ñoom ñooy wax au nom de la famille te bokkuñ ci famille bi yëpp dama jàpp ne aussi am na ci loo xam ne dafay rax wàllum politique tuuti ci mbir mi or l'affaire est très sérieuse sensible et très sensible pour ñu ci laxas wàllum politique ak yooyu moo tax je salue l'initiative du procureur de la République waxtaan ak njaboot yi c'est important dinañ mën a jox élément wu enquête bi mais au moins day mën a waxtaan ak ñoom dalal seen xel parce que lii mënut a yàgg mais foog ñu def ko parce que moo gën leneen parce que mais comme que la mort n'est pas naturelle est-ce que procureur aussi waru woon wax lan moo xew exactement wala yoon may ko mu expliquer xam nga l'enquête est en cours xam nga même procureur bi communiquer mën na communiquer pour informer gisoo ñaari communiqué yi génn am na sax ñuy naan signature yi bokkul mais dañoo xamul principe bii di gouverner parquet parquet dañuy jàpp ne benn parquet moom moo am même bu nekkee par exemple procureur Babacar Kébé ak procureur Assou ñoom ñaar kii signé na bii kii signé na mais dañuy jàppee le parquet est indivisible parquet bi benn le parquet la ñuy wax moo tax amoon na benn cas boo demee ci biir code de procédure pénale sax parquet waaw moo tax am na kenn ku ñu récusé woon dans l'affaire Sonko exemple si mbir boobu parce que dafa nekkoon ci parquet même bu nekkee nekkul moom dafa nekkoon ci parquet bi après mu dem ci benn station ñu récusé ko parce que dañuy jàpp indivisibilité bu parquet bi c'est un principe mais pour ñëwaat ci mbir mi li Babacar wax c'est vrai maanaam obligation la ci procureur de la République xanaa xamoo loolu noonu sax bu ko procureur élucidé wul je parle dans le général dugguma ci mais doo sax am autorisation d'inhumer non doo am autorisation d'inhumer pour nga am autorisation d'inhumer tant que après sax procureur moo la jox autorisation d'inhumer parce que bu ci xasee ba dugg pour def autopsie waaw après li lay koy may pour nga mën ko denc moom ci moom procureur moo lay jox autorisation d'inhumer bi loolu noonu en ce moment là nga xëy mën a denc moom mooy mettre de l'opportunité des poursuites mais pour ñëwaat ci cas bi comme li Babacar wax c'est extrêmement sensible te il faudrait que ñu nekk à la place de la famille ñiy ñàkk parce que ñoom ñoo ci gën a yey parce que defe naa ne fii dafa am ñaar ñu taxaw la famille bi nga xam te ni ñoom dañoo ñàkk seen mbokk mu légitime ak l'état mais tamit njortu naa ne famille bi aussi bëgg nañoo xam bu nekkee ne mbir mi dafa rax ñu xam lan la exactement beneen wàll bi mooy le procureur bi nga xam te ni loolooy liggéey maanaam loolu c'est une obligation lépp lu mu jàpp ne c'est suspect ab sénégalais bu ñàkk bakkanam si lu suspect le procureur de la République a l'obligation d'ouvrir une enquête
loolu moom c'est clair léegi li ñu si war a sembler mooy lépp lu ñu si def nañ bàyyi xel ne que Mouhamadou Moustapha Ba il a servi le pays. nit la koo xam ne ni aussi dundam ya fexe na ba kenn mësu koo dégg. wala mësu koo gis si loo xam ne ni mën na gàkkal dara si doxalinam comme moom fexe na ba dundam yëpp mu sàmmal boppam loolu. kon bu demee ba jógee fi ñun nii fi nekk jamono ji neen fexe ba sàmmal ko loolu. je pense que loolu tam c'est extrêmement important loolu mais loolu daaxantewul nag ak yoon war a def liggéeyam. parce que sénégalais bu mu ñàkk ndoxam fu mu mënta ñàkkee ba kenn bu nekkee ñu ànd si réew mi. procureur am possibilité ubbi l'enquête il est compréhensible que mu ubbi ab l'enquête. te nee naa la man bi ma njëkkee dégg ñu ne enquête si mbir mi si lendemain bi ñu annoncé le décès mais dama ne mais ñi lan la ñuy wax nii di yanut maanaa mais après nag ngay xam ne kon peut-être ñi doon wax am na fi ñu ko teg kon est-ce que nekkul procureur dafa attee lii ñee doon wax fi ñu ko tegoon boolewaale si leneen ba tax mun koo def. loolu mbirum procureur de la république la donc enquête bi day préserver le secret de l'enquête mais mu nekkee mën na communiquer mais buy communiquer aussi du trahir le secret de l'enquête. loolu moom c'est tout à fait clair. donc mu wax ak njaboot gi am na solo dalal leen nga xam ne lii dinañ fexe ba def ko le plus rapidement possible ñu delloo leen seen bokk ñu rendre ko hommage ñi nga ko war a rendre hommage ñu denc ko enquête bi mën a poursuivre moo gën ñu yàkkamti ko aussi après ñuy obligé waat defaat leneen loolu day doon loo xam ne ni aussi lu mot a éviter la mais ànd ak daal bàyyi njaboot yi ak seen avocat Maître El Hadji Diouf mu waxtaan seeg le procureur ñu xool ñu koy régler moo gën képp koo xam ne ni bokkoo si njaboot gi bëgg cee wax nekkul koo xam ne ni njaboot yi ñoo la mandaté aussi officiellement nga war a wax à leur nom mais kon li si war daal mooy maandu ñaanal ko waaye maandu si mbir parce que mbir dafa sensible et que nit mbokkam nit am na fi muy toll non mbokkam quoi. Babacar famille bi lenn rek la ñuy sàkku maanaam ñoom ñu mën a jot ci seen ab néew pour ngir mën a àggale li nga xam ne moom moo war ci ñoom. c'est très normal mais bon dama bëggoon indi ab leeral Mouhamed jaar na ci sànq. mais j'ai vu beaucoup de gens di ci def ay commentaires. te xam nga dafay laaj lu ndaw léeg-léeg balaa nga ciy wax nga ne naa xool nu may gëstu. les 2 signatures laa ñu gis. kenn ku ci ne jàpp ko di ngawte naan ñaari signature yu bokkul ñaar yu bokkul mais beneen signature bi substitut procureur moo ko def. parce que loolu également ci parquet bi la ne te ñoom ñaar kenn ku ci ne ak ci liggéey bi ñuy mëne mënees nga ko comprendre parfois que muy am. benn bi ça concerne le procureur de la République Ibrahima Ndoye. beneen bi ñu gis également même parquet bi la mooy le substitut du procureur ci jëm boobu moom moo ko def donc c'est trop normal parfois bu fekkente ni jot na am ci biir parquet bi ñu gis ñaari bokkul yooyu. leneen li nga xam ne également aussi lu ciy bokkee moom la doon ci waxtu wi donc bu ñu demee bañ la rencontre war naa am diggante ki nga xamante ni daanaka moo di le procureur de la République ak la famille. c'est pour dellusiwaat exactement sur la situation. parce que nee naa leen fu mu toll nii. procureur de la République mënagul def communiqué boo xam ne dafay dellu ci les causes wala yeneen. mënul wax ak famille bi ci certains éléments de l'enquête. même bu toogee tey ak ñoom li mu leen di expliquer wala mu wax leen ko mooy les raisons yi nga xam ne moo ko poussé tout court que mu jël cette décision. fexe defal leen xamal leen ne yéen a am c'est-à-dire lenn li comme autorisation wala yenn doye bi mais n'empêche moom tamit dafa am lu ko yoon may. kon ñaar moom moo taxaw fu mu toll nii mooy l'État du Sénégal jaaree ko ci parquet bi. beneen bi mooy la famille bi nga xam ne moom la mbir mi concerné. dafa am loo xamante ni dafa jarul sax di laaj nit di ci perdre sa temps parce que man dama jàpp ne des commentaires sans recherche ni rien du tout yu ñu fondewul ci dara nit ñi di ko yëkkati di ko ŋawte ci mbedd mi dans une affaire aussi sensible. man jàpp naa ne mérité wul sax yenn commentaires yi. ce qui a à dire ce qui a à dire et ce qui a à faire dans cette affaire c'est de raconter exactement les décisions yi nga xam ne parquet bi jël na ko. fan la ci tollaale ak leneen mais bu fi kenn xaar parquet bi di la amal ay explication yoo xam ne yu fondé wu lay doon. nga naan d'accord kon lii moo xew nangam bi la du ko def lu dul conclure enquête am une enquête bu nekk en cours dafa am foo xamante ni fa la ci nit ki di yem. même ñi mu concerne du ñu nangu sax ñiy génn di ci nekk di wax rawatina nag un procureur de la République. te fii nii fa la ñu nekkaale même bu famille bi di xaar tey jii ça peut se comprendre mooy li ma la wax dès le début. laaj na nga am yéene bi. jël sëpp néew daal di koo jébbal parce que yow sa yéene mooy que ne pare na donc naa jël ñooñu dañ leen di comprendre te di leen ñaanal également suñu borom yal na leen yàlla may xol boo xam ne dinañ ko mën a dékku bu baax a baax ndax guddiñ toon ni li ñuy daj ñoom rek ñoo ko xam ndax métit bi ñuy àndal parce que chaque jour nga ñàkk ni dégg ñuy wax ci moom du nekk loo xam ne lu yomb la donc beneen bi ci gën a am solo nag jàpp naa ne mooy cette décision du procureur c'est bien fait de rencontrer la famille pour discuter ak ñoom beneen bi ci tegwaat mooy pour ñuy xam la suite
far na ci wane di mujjee gëtëm. mais surtout di ñaan sunu borom yàlla na dem ba bu mu tàbbi ci ay loxo wala ci ay kàddu jëm ci wàllum politique parce que man jàpp naa une affaire aussi sensible. des personnes responsables duñ ci dugg mukk di ko jëmale ci beneen fànn boo xam ne. dëppwul ak li ci war a mën a am te lépp dina tëddu ci yoon ba ti ñuy war a amee mu daal di ko amee parce que naqar nag kenn du ko jël. di ko teg ci anam boo xam ne bokku ci wala yokkoo ci. yal na yàlla leeral yëpp jëmale ko ci mbirum l'ancien ministre di Mamadou Moustapha